bismillah ci ëttu yëglekaay yéen a kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay tey nag le vendredi 25 août ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di ñaari sooke yi nga xam ne daal gis nañ ne renouvelé nañ seen contrat delluwaat ci écurie bi nga xam ne mooy écurie mag bi di écurie bi nga xam ne 4 titres la remporté tegale ko mooy écurie Lambar Fall bu Omar Bao Junior moom écurie boobee fa lañ wëlbatiku fa lañ jëmaat wala boog dañoo delluwaat daal buum ca mbooy googu ndax fa lañ nekkoon daaw dañoo resté waat en tout cas moom kenn ki daal moom ñu gën koo ràññee gën koo xam ñu tudde ko picc mu rey gaynde di Fallou Diop moom Fallou Diop moomu daal xini mi ni bari woon na ci ñu bari doon nañ wax dem nañ ñii ne demoon nañ ci yenn écrits yi waaye daal dafa mel ne daal wax joojee tey daraa ci amut ndax Fallou Diop moom gis nañ ne bërki démb ci àllarba gi daal ci la dem écrit Lamba Faar hôtel Ngor Jaaraama fa la jële contrat am fa lañ signé te contrat am fa lañ ko joxe xaalis ba nga xam ne muy koppar yi nga xam ne moom la ko écrit bi waroon a jox rendre ko pour mu war faa mën a rester saison 2024 moom Fallou moomu jot na ay kopparam moom Fallou moomu dëggalaat na boppam toogaat na ci écurie bu moom Fallou moome wax na ne fépp fu mu mën di dem ak fu mu mën di raw écurie Lambar Fall moo ko gënal fu mu mën di raw en tout cas moom Fallou mooma tegaat na ci ay kaddu yi nga xam ne kaddu yu yéeme la moom wax na ne moom xoolul ne sax moom boppam moo war na fee raw saison bépp bu fekkonte ne bii ne écurie bi am na 20 première 20 yi waa kër gi am ko te moom amu ca benn moom daal na fekk nañ duggal tudde turam rek ci xeex bi nga xam ne am na ko ba écurie bi gi am ndam moom nee na xoolul benn yoon moom mu am fa ndam moom daal ne écurie bi am ndam daal moo ko gënal lu mu mën di am ndax kër gi doom la fi rakk la fi xarit la fi jarbaat la fi mbokk la fi loolu di dëgg gu wér pëng ba moom dol na sax di àgg sax di transférer ay nit di leen jëli di leen indi ci kër gi nga xam ne moom la ñu nekk keneen ki nga xam ne daal moom moo ci nekk di Mbaye Diène mu ndaw moom Mbaye Diène moom daal gis nañ ne jàmbaar dëgg la moom coow li nga xam ne moom moo ko ŋànk topp ko ba tey bàyyeegoo di saison bi nga xam ne moom la ñu génn moom wala boog moom la ñu génn muy saison 2023 bii nga xam ne ba tey ci la ñu nekk sax génnaguñ ko waaye daal at moom daal mën nañu ne jeex na ci saison bi nga xam ne moom lañ ci doon dawal en tout cas li wér te wóor moom moo rawoon grand prix chef d'état bi waaye coow laa ngi ne cob bay xaalisam jotu ko benn yoon CNG bu course hippique bu Sénégal nag moom danañ réunion tey jii bu ànd ak dogalu yàlla lan lañu réunion ak lañu waxtaane en tout cas loolu lépp moom tey kon bu ngoonee lépp dana leer fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar